ramm rek kon loolu rek nga yaakaar booy boo nga xam ne jàppalu ci dara ndax amul kenn kuy rammu lu may yàlla moo la koy digal kon nag boo yaakaaree kenn naa ko topp ndax ëllëg mu ramm ma nga dem kenn sant ko mu ramm kon fan nga jëm kon nag dafa leen jëm ci yàlla fa firru ilallah ndax kooku mooy du joxe ndigal ci ramu de man de ledi ana kan mooy ki nga xam ne yashfa'u day rammu indahu fa moom yàlla ilaa bi idni lu mooy ci digalam maanaam kooku amul yàlla mu dina xam yàlla maa bayna aydihim la ci seen kanam wa maa xalfahum la ci seen gannaaw wala yuxituuna du ñu léem maanaam xam ba wër ko bi shay'in ci dara min ilmi ci xam-xamu yàlla illaa bi ma shaa lu may li ko soob loo xam rek yàlla tuuti la yàlla la soob mu xamal la ko waaye wasi'a ëpp na kursiyum nga mooy gàngunaay ga piliyaanam ba moo gën a rëy samawaati asamaan yi wal arda ak suuf wala yauduhu du diis ko hifzuhuma seen ak wattu maanaam yooyu li ñuy rëy yëpp wattu leen moom samawaati wal ardu diisul yàlla huwa yàlla moom alaaliyu mooy aji kawe kawewut ci béréb waaye alaazim mooy aji màgg-màggewut ayu yaram de bàyyi na loolu laa ikraa fi diini lu ko tax a wàcc alxajazi ne na solo nañu abal xuseyn ci saat mu ngi bokk ci bani salim ibn awf dafa amoon ñaari doomam moom jullit la doom yi dem nekk ay nasaraan dugg ci diine isa loola ba ñuy nekk nasaraan yónnee guñ muhammad alayhi salaatu wasalaam ba ñu yónnee yonent bi nag ba yonent bi gàddaay ba ñëw Medina mu téye ñaari doom yi ne duma leen bàyyi mukk lu may ma yóbbu leen ci muhammad ngeen tuub walla ma kalaame leen ci moom mu dem wax ko yonent bi ne ndax kenn ci ñun dina sàggan di may bàyyi ay doomam lenn ci aw yaramam dem safara ndax doom daggit la ca wayjur wa ayadxulu baadi naara wa ana anzur naka laay seetaane lenn ci man di dugg safara te maa ngi koy seetaan ay ji dal di wàcc yonent bi ne baleen ñu dem mu kalaf lañ mu dal leen di bàyyi ku nekk dem ci lu ko neex ndax laa ikraha de benn xeetu forcé ak gundu xataal fi diini ci dugal ni ci diine de balaa nga cee dugg kenn du la ci forcé boo ci duggee nag dañ lay forcé nga nangu règle yi bàyyi tere ya ndax yaa ci dugal sa bopp boo ci dugalee ba sa bopp nag dafa ami règalam xat bayyana biir na arushdu am njub minal xayyi ci réer de wa man yakfur ku weddina bi taaxuuti ci cheytaani ak iblis ak jaamu lu dul yàlla wa yumin mu gëm billaahi ci yàlla mi bind kooku day moom faqad istamsaka jàpp na bil urwati ci buum nga alwusqaa gu daa ji dëgër lan fi saam deet ak dagg wala reweñ ci ku laa ci buum nga de wallaahu yàlla sama naa ji dégg la déggewul ay nopp nag alimun ko xam la de allahu yàlla moom waliyu ladina amano moom mooy kilifa ñi gëm yàlla yépp yàlla ne maay seen kilifa de waaye gis nga boo gëmul yàlla moom seytaane mooy sa kilifa ñooy ñoom awliyaawum ñoom seen awliyaawu yooyu awliyaawu seytaan ñoom seytaane mooy seen kilifa wala amuñu kilifa de wallaahu yàlla nag moom walil muttaqin mooy walil lazina amanu yuxrijuhum moo leen di génnee mina dulimaati ci lëndëm ak kéefër ila nuuri jëm ci leer ak gëm yàlla wala jëne li nga xam ne kafaru weddi nañu awliyaawum seen kilifa ñoom taaxutu mooy iblis de mooy seytaane yuxrijuhum ñoo leen di génnee mina nuuri ci leer ak gëm yàlla ila dulimaati jëm ci lëndëm ak kéefër de ulaayika ñooñu génn ca leer ak gëm yàlla dem ca kéefër ga ñooñu ëllëg asaabu naari ñooy boromi safara comme ñoom xaalidoon way béeru lañ way sax la ñoo fiyaa ci safara sa de bàyyi na loolu waaye sorewul foofu ma ngi ñëw ci nit ki waru yenteel Ibrahima alayhi salaatu wasalaam Namrud ibnu Kanaan ibnu Kuush buur ba amoon doole la ca Iraq Namrud dafay dàgg santi ak Ibrahim mu ñëw ne Ibrahima kuy sa borom Ibrahima ne sama borom de mooy kii dundal di dekkal
mu ne accam loolu yomb na dal di woo ñaar ci baadoolo yi rey kenn kii bàyyi ko na rey naa kii dundal naa ko ba naa ko mu dund Ibrahima boromam ne ko wax ko loo xam ne du ci teg baat wax ko ne ko yàlla mooy fenkal jant bi mu jógee ci penk bi muy fenkee yow it comme yàlla nga fenkal ko ci sow rek mu daldi wedam du mën a tontu wax ji nag nga xam ne nii la ko Ibrahima toroxalee ci mbooloo ba mu wedem mu ne baax na danaa ko diggaale ak yow danaa la lakk loolooy xisab lakk bi mu doon jéem a lakk Ibrahima danaa taal safara sànni la ci ngaal ku de moo tax buur ne lu mu jublu ci wax ji mooy nit ku woru yàlla jox la am man-man xam-xam doole ba nga yaakaar ne yaa fi ne loolu woru la moo tax mu ne alam tara ndax xamuloo tërkib boobu xajaasi ne istifaam la daanaka mën nga ko firee nafyu ila ladi jëm ci ka nga xam ne xaaja dàgg sant naag Ibrahima fi rabbi ci boromam an ataahu laaw ndax jox na ko yàlla almulka ngóor is qaala ba wax Ibrahima ne rabbi man sama borom ma allazi mooy ki nga xam ne yuxyi mooy dundal wa yumiitu mooy rey qaala mu ne loolu yomb na ana manit uxyi damay dundal wa yumiitu damay rey qaala wax Ibrahima fay na laa nag yàlla yaati mooy dikkee bi shamsi ci jant min al mashriqi ca penkuwaay ba yow it comme yow it yàlla nga faati indil biyaa ci beneen jant min al maghribi ci sowwaay ba fa buhita wedem loof gëlëm loof allazi ki nga xam ne kafara weddina ndax mënatu la dem de wallaahu yàlla yahdi du mu jubal alqawma nit ñi addaalimi nit ñi di way tooñ ci weddi de loolu benn xissa la ci ku waru benn bi itam beneen bi ci topp mooy Uzayru ak mbaamam ma boobu nettali li muy tekki rek mooy ndeke yàlla mën naa dekkal ku dee xissa bu gudd la Uzayru ma ngi bokkoon ci giir goo xam ne bani Israël la Buxtanasar bu Babil ca Iran babilik yooyu le nga xam ne ñoo njëkkoon a falu ñi fa njëkk a falu al babiliyuun kildaaniyuun al ashuriyuun ñooy xeet yi daan falu ci Irak ak Iran ak li ko wër Buxtanasar nag jamono ji mu nekkee buur jote na ak ñi gëmoon yàlla muy ñi gëmoon diiney Muusaa ba ñu jotee mu dal ci seen kaw fekk leen Shaam muy Palestine rey leen 15 ji rey kenn mësu koo gis Buxtanasar ni mu def Shaam benn buur mësu koo def ci ràppal toog nañ ba mu luy bëgg a mat juróom fukki at boo demee miiru dëkk ba yépp ñu nga ñuul kukk ndax deret ju xonq ci ci nekkoon mu jën a ñuul ndax nit ñi mu faagagal ñi mu rey léegi nag ba mu reyee góor ña dàq jàmbaar ya jàpp gune ya ak jigéen ña yóbbu leen ba mu leen yóbboo nag am na ci gune gu am ay at yu néew ay fukkeet ak ñeent ak yooyu mooy Usayru mu nekk fa yàlla dogal yahut fu mu nekk rek bëgg naa ñibbi loolooy seen mbir moo loolu ñu topp ba créé benn état ñi di ñibbi rek nag di gàddaay di def hijra yahut yi nekk fa nekk ñu not ñu nekk jaam ñu jaamal leen Usayru fekk jàngoon na moom tawraat ba mokkal na ko xam ko lool yàlla dogal buur Buxtanasar mooy buur bi daan nekk foofu ci Babil kooku dee ba mu dee doom ji daldi ñëw nekk buur doom ji gis ci bani Israila gune gu jigéen gu mu bëgg mu dem takk ko ba mu ko takkee xanaa léegi gorowante nag bani Israila bay am ca doom joojo bi nga xamee ne mag na ay nijaayam mu wax ñaan ne dañu bëggoon nga wax buur mu may ñu dellu Palestine
ñu ñaan ko may gorom lañ ñu ne mu ne dem leen ñu ne dañuy dellu loolu mooy seen sabab bi dellu gi diggante bi ne dafay yàgg goo xam ne Usayru nekk na fi mag borom bu 40 ans ba yàlla yónni ko mu nekk bi yónnint mu ne yàlla ne ko demal nga dekkal Palestine rek te xaar ma fa demal nga dekkal ko mu ne waaw daal dem ci commerçant bi ab ko mbaamam mu abal ko kooku ci bani Israël la bokk mu war mbaam ma jël mbuus mi def ci figg bi muy gën bi ak beneen mbuus mi mu def ci ndox mi muy naan ak yooyu ba mu ñëwee ba nga xam ne ñëw na ci Palestine ci Cham fekk béréb boobu ràpp na fekk na teen ya duy na ndox ba ca kaw kenn duyeetu ko looloy wa biirin muattalatin fekk na raisin yi màgg nañ meññ jóoru ci suuf jóoruwaat ci suuf te kenn du ko sàkk mu daal di ñëw taxaw xool ba yàgg mu daal di sàkk ci raisin bi nal ko def ci mbuus mi mu remplacer ndoxam mu yëkk fikk bi di ci lekk ci genn garab mu xool nag dëkk bi ni mel gis yax yi kaa ngi boppi doomu aadama yi ak yaxu yeel yeeg deret ji yi ñu riixoon ci miir yi mu daal di taxaw di xool ba yàgg ne dana ma jaaxal de nan la yàlla di dundalee dëkk bi gannaaw bu mu dee ba mel nii mu wax loolu rek ngelaw dal di upp fa mu toogoon ca xunta am keroog garab bu fa nekkoon ak ay raisin rek mu daal di dee nelaw foofu nelaw fa téeméeri at àddina dox na buur bi dee na doom ñëw daal di takk ci bani Israëla kooku dee na daal di nekk bokk ci bani Israëla keneen ñëw falu léegi nag waa ñee goro yi ne ko dañoo bëgg ñibbi mu ne ñibbi leen moom ma ngi ca deegam dee rek gaa yi ci kërëb yi ñibbi si fekk ba muy dem wax na ak Ashtar mbindaanam mi ak jabar ji jël jaaro bi jox ko jabar ji mu takk ko mu daal di ne léegi kon man dem naa mu yàlla yónni na mu ne waaw mu ne dem naa ko yaandal mu ne yàlla rek moom dem na dee na foofu waa dëkk ba toxu si nañ ñoom ñëpp dem nañ Palestine bokku ci nekk naan sama kër maama ngi sama kër baay ngi ñu dëkk fa waa kër Usayri ne ñoom seen kër maama ngi ak seen kër baay ñu dëkk fa jabar jaa nga fa ba tey ak mbindaan ma ak doom ya ñu dëkk ca noonu ba mu toogee diir bu yàgg ngelaw dal di upp lu tax dafa waxoon ne yàlla nag ngay dundalee lii nim dee yàlla rey ko nar koo dekkal rey mbaam ma nar koo dekkal mu gis su ko defee dana xam ne yàlla mën naa dundal ku dee xissa bi loolu rek lay jëriñ léegi nag ngelaw upp rek mu daal di dekki jóg taxaw mel ni ko yeewu ci nelaw daal di ne man de yàgg naa fi man nelaw naa fi bésab lëmm wala genn wàll ak bés laa fi nelaw yàlla ne ko déedéet yow kay te ne dee nga fi téeméeri at xoolal sa figg bi nga doon lekk xoolal raisin bi nga naroon di ko naan soppeeku wut fermenté wut foroxul sa ñam wi yàquwul sa naan gi yàquwul xoolal sa mbaam ma dee na ba yax yi funax na ay yax rekk ci des danaa ko dekkal léegi ngelaw upp rek mbaam mi dal di yax yi dajee ak yaram mu jóg taxaw mu ne yàlla ne damaa bëgg nga nekk kéemaan kuy nettali ne yàlla mën a dundal ku dee gis nga ko ci sa mbaam gis ko ci sa bopp de loolu lay nettali ne aw kelladi wala geneen kéemaan a ngoo bu mel ni ki nga xam ne marra romb na ala qaryatin ci waa ab dëkk wayete dëkk ba xaawiyatun aji daanu la mu ala urushiha ca téegam ma maanaa ca xëddëm ba terrasse ba wàcc na xaala mu ngi naan ana yuhyi ana nan lay dundalee haadihi dëkk bi le allahu yàlla baada mawtiha gannaaw ak deeyam fa amatahu allahu rey ko yàlla miata amin téeméeri at suma baasahu topp mu dekkal ko xaala mu ne kam labista ñaata nga sax fii xaala mu ne labista sax naa yowman benn bés rek aw baada yowmin wala benn genn wàlli bés laa fi tëdd de xaala wax buur bi ne bal lu fi nekk labista sax nga miata amin téeméeri at fanduru xoolal ila taamika sa ñam wi wa sharabika ak sa naan nga lam yatasanah soppeekuut fanduru xoolal ila ximaarika sa mbaam ma wala ne jaala ko ñu def la ayatan ngay kawtew li naa si ñeel nit ñi wandur seetal xoolal ila al izaami jëm ci yaxi mbaam ma kayfa nunshizuha
naka lañ koy yëkkatee su ma nag suwaa ñu wadda ko laax man yàpp fa la ma tabayyana ba biree la wañeel ñeel Usayru loolu qaala mu wax ne aalamu dinaa xam ne an allah ndake yàlla xadirun aji attan la ala kulli shay'in ci lépp lëf loolu lañ bëggoon nga xam ko de benn nangoog yonteelu Ibrahima itam dafa toog benn jëmmi saa ne yàlla wan ma ni ngay dekkalee lu dee yàlla ne ko kaawteef ndeke yow it gëmuloo mu ne ànd am gëm naa waaye soo ma ko wanee sama xel dana gën a dal ndax dégg rek ak gëm bokk la nga teg ci say gët yàlla ne ko jëlal ñeenti picc yuy naaw nga jàppaleen rey leen suqi dagget ko jaxase yàpp wi ba mu jaxasoo nga tibb teg fale ba muy ñeenti cër te jaxase nga yàpp wa nga toog fa nga toog picc moo ci woo fu ne ab cër jógee fa ñu dajee mu taxaw dekki taxaw ci sa kanam boo demee ci Haashiya al Jalaalayni mu ngi sonn ci wax picc yi naan Taawus laag te na ngi ci woon ak diw allahu alam Hajjaaj nee na loolu moom ñun duñ ci dugg waaye daal yàlla daal ñeenti picc rek la wax ba Ibrahima defee loolu nag mu toog bu ne jàmba jóob fu ne am lu fa jógee ñëw mu ne tan fu ne am lu fa jógee ñëw mu sànj buree fu ne am lu fa jógee ñëw mu daal di xam nag ne yàlla mën naa dekkal ku dee moo tax mu ne wa iz qaala jàngatal ba waxee Ibrahimu ne rabbi yàlla arinii wan ma kayfa tuhyi naka ngay dundalee almawta way dee qaala mu ne awalam tu'min moo ndax yow it ndax ndeke gëmuloo qaala mu ne balaa kay walakin waaye li yatma'inna dama bëgg rek ngir dal qalbi sama xol ci li ma gëm ma gis ko de qaala mu nag fa xud jëlal arbaatan ñeent min at-tayri ci picc yi fa surhu na nga mu jël leen ilayka ñu jëm ci yow nga tàppaleen ci sa bopp su may jël defal ala kulli jabalin bépp montagne minu na ci ñoom yàpp picc ya gis na ab xaaj su ma duu na nga toog woo leen koo ci woo rek nga gis yaati nekk mu ñu dikkal la sax yam ñu ngi dox ak seen i tànk de waalam xamal ni an allah nag yàlla azizun ku nag ci kàttanam la hakimun yàlla ko xarala de bàyyi na lool mu ngi jëm ci joxe ci yoonu yàlla ak teggiin yaa ki sartam teggiin ya mooy boo joxee bul ñaaxaatee ñax bokkut ak ñaax nit mooy nga xiir ko ñax nag mooy li Alpulaar yi di wax damu donte ko nag man doo am nangam loolu mooy ñax mooy mannu bokkut ak xaddu ñaax kon te gi nu joxe mooy na nga joxe te bul damu bu ci gis sa bopp daal loolu la moo tax mu ne masalul ladina misaalam li nga xam ne yunfiquuna ñu ngi dundale amwaalum seen alal ya fi sabilillahi ci yoonu yàlla loola ëllëg ka masali habatin mu ngi mel ni aw pepp rek anbatat boo xam ne yow yaa ko ji mu saxal saba sanaabila juróom-ñaari gub fi kulli sumbula gub bu ne mi'atu habatin am téeméeri pepp wallaahu ndek yàlla yudaa'ifu mën naa fulandee man yashaa ku ko neex wallaahu yàlla mi waasi'un ku yaatu la alimun ku xam la de la jëne ñi nga xam ne yunfiquuna danañu dundale amwaalum seen alal fi sabilillahi ci yoonu yàlla summa laa yutbi'uuna topp duñ tofal maa anfaqoo ci li ñu dundale man nan benn ñax wala adan du caageen ak lor di ko ca xas lahum ñeel na ñooñu ajarum seen yoon in rabbihim fa seen borom wala xawfun déet ragal alim ci ñoom wala hum dinañu yaxzanoon ñuy tiddee loolu nag su fekkee munoo xeetu joxe nu baax woowa jarul ngay joxe booy ba nga wax ju rafet rek loolu sarax la xawlun wax maarufun ju ñu xam ne njëkk la ju baax la wa maxfiratun ak jégal ki la tooñ xayrun moo gën min sadaqa nga sarax koo xam ne sarax ba yet ba doo koy topp asan ay lor de wallaahu yàlla ganiyun yàlla ku gii jël la xalimun ku lewel la de yaa ayyuha alladina amanu e yéen gaa ñi ngi mal quran laa tubtiloo bu leen yàq sadaqaatikum seen i sarax bil man ni ci ñaxaatee wala azaki lor këllësi soo ko defee perte nga sa alal dem na duñ la fay dara nan nga mel que yaa ngi mel ni ki nga xam ne yunfiqu di dundale maa wa alalam ria annaasi ngir ngistalu nit ñi ndax ñu ne moo tabeeg moo mën a joxe doo am dara wala yow mi ne gëmut billaahi ci yàlla wal yow mi ak bés ba laaxir bu daa ji mujj fa masaluhu misaalam kii daal boo ko doon misaal
ci wax ju gën a leer mooy wenn doj wu ñuy tiimee ca jàkk ja mu rattax lool yàlla defal ñu tooyal ko dal di ko fëlam ci suuf si ba suuf si nëbb ko mu yaakaar ne am na mbubb mu koy aar amagul dara du yàgg rek mu xéen bu taw bi ñëwee da koy seremi ba nga xam ne xeer wa day des ne dandang dara du ko wërati loolu mooy kuy joxe te yàlla taxu dee fa masaluhu misaalam ka masali safwaanin ma ngi mel ni aw doj alayhi bu nekk na ci kawam turaabun suuf si beeñ fa asaabahu te jot ko waabilun aw waame fa tarakoo mu mujj ko bàyyi saldan mu ne dandang laa yaqdiruuna du ñu àttan ala seen ci dara bi ma kasaboo lañ fàggoon perte nañ de wallaahu yàlla mii laa yaadi du jubal alqawma nit ña alkaafirina ñi nga xam ne dañuy weddi de kufru dara gënu koo nekk kufru mooy ñàkk sant xéewalu yàlla ya kuy joxe na ngir yàlla du bokk ak kuy joxe ngir seytaani moo tax mu ne masalu wa masalu ladina misaalam ñi nga xam ne yunfiquuna dañuy joxe amwaalahum seen alal ya ibtigaa mardatillahi ngir sàkku ngërëmal yàlla wa tasbitan ak sàkku it yàlla saxal leen ci seen ngëm ga min anfusihim seen bopp kooka ka masali jannatin mu ngi mel ni ab tool bi rabwatin ci aw tund asaaba jot na ko waabilun waame taw na ba tooy ba waame borom ji ko bay ko faatat mu daal di joxe ukla meññetam mbay ma defe ni ñaari fu ne ci la meññoon daaw bu mu tawutee fay lam yusiba bu ko jotul sax waabilun waame fatalun bandent mooy taw bu ndaw de wallaahu yàlla basir na ji xam la bi ma taamaluuna ca la da ngeen def ko de ay waddu ndax dana mébét ahadukum kenn ci yéen an takuna di nekk loo ñëw ko janatun tool min naxiilin loolu may tàndarma la wa anabin ak raisin tajri di daw min taatee ci suufam alanhaaru yool yi yent la woo ñeen na ko fiyaa ca tool min kulli tamaraat lu nekk meññ na fa xeeti meññeet yëpp am fa waa saabu jot ko alkibaru fiiha min kulli samaratin ci bépp meññenta waa saaboo te jot na ko alkibaru ak màggat te min kulli tamaraat tool ba bépp xeeti meññenta ma nga ca waa saaboo te jot ko alkibaru ak màggat bay na am na tàndarma am na raisin am na yeneen ay xuri ndoxa nga ca di daw boobu tee tool neex na moom ku ne bëgg na ko te nekk na ca nag min kulli tamaraat mboolem xeeti meññet baatab kullu nag moom lil istigraqi labal na kon xeeti meññet yëpp ma nga ca tool ba waa saabuhoo te moom nag léegi màggat na mënatul bay mënul góob mënul ruuj jot na ko alkibru màggat wala woote ñaan na ko duriyatun ay doom duafa yu lompoñ yu doye di màgg guñ faa saaba jot tool ba isaarun ca leweer fii nekk na ca leweer la ànd ak naarun aw safara ndakay ngaw luy gaaw a yàqu faa taraqat mu lakk ko kazalika naka nii kuy joxe te joxoo ngir yàlla noonu la dangay bay ba mu taagsi bu muy ñoree far yàlla wool ko ca leweer ñëw ak safara lakk ko liggéey nga sonn nga ci doo góob doo am dara kazalika nag nii yubayyinu laahu lay biral yàlla kum ñeen leen al ayaati al quran muy ay laallakum booy yéen tatafakkaruuna ngeen xalaat ci loolu de yaa ayyuhaa allaziina aamanuu yéen gaa ñi gëm al quran anfiqu dundale leen min tayyibaati maa kasabtum ca way teey la ngeen fàggu wa mimmaa axrajnaa ak li ñu génne lakum ñeen leen min al ardi ci suuf si ulamaul mazhabu shafii ak il xanafiyuun ñoom dañoo wax ne lépp lu ñu bay mu ñor ñu di ko lekk rek war nañ ci génnee azaka ak lu mën a doon ñoom loolu mooy seen gis-gis ñu ngi ko génnee ci wa mimmaa axrajnaa lakum min al ardi ci
li nga xam ne ñoo leen ko génneel ci suuf si kon lépp la lenn ci mazhabul maliki ñoom dañuy wax ne lépp lu ñuy bay di muy ñor te mënuñu ko dëxëj mënuñu ko denc mënuñu ko conserver wala muy rënd mënu tëb dund duñ ko génnee azaka ñoom it ci aaya bi lañ ko jëlee ndax ñee dañ ne yàlla def ne lépp lu ñor ci suuf nañ ko génnee azaka mooy mimmaa axrajnaa lakum minal ardi ñele ne waaw waaye min bi li tabiidi du tansiis alal umumi waaye min li tabiidi wa mimmaa ci lenn la nga xam ne axrajnaa génn nañ ko lakum minal ardi ci suuf si loolu moo andi wuute yi de wala tayammamu bu leen jublu alxabisa lu bon li minu ci moom tunfiquuna ngeen di ko joxe wala su dee bi aaxidihi ngeen di way jàpp ko illa an tuxmidu fiihi lu may ngeen gëmm ca maanaam bul góob jël kele yeeg tànneef yi yëpp nga denc ko nga xottoj ko denc ko wala nga def ko ci sam sàq nga jël ndullu ak bereet beeg yu gooy ya nga génnee ko ci asaka ji déedéet laa tayammamul xabiisa minhu tunfiquun wala stum bi aaxidihi illa an tuxmidu fii loo xam ne yow mi sax bi nga koy jël da ngay gëmm faale woo ko loola yàlla it bugg ko moo tax may wax ne bu ñu ne yàlla xeebu di yéem wax ñu yàqu la yàlla xeeb na yéem gis nga mu ngi nii di xeeb ki nga xam ne dafa góob ba pare jël yu baax yi denc ko jël lu bon la génnee ko asaka yàlla ne déedéet wala tayammamul xabiisa minhu tunfiquuna wala sum bi aaxidihi illa an tuxmidu fii yàlla ne loolu moom soxla wu ko moom itam de wala moo xam leen ne ana laa nag yàlla ganiyun ku giijal la xamidun ku ñu sant la de seytaan nag yaidukum moo leen di delal faqra ñàkk soo joxee da ngay ñàkk te kon ngay torox wa yaamurukum moo leen di digal bil fahshaay ci lépp lu bon wallaahu yàlla yaidukum dina dëleen maxfiratan njéggal minhu bu bàyyee ko ci moom bu fadlan ak ngëneel wallaahu yàlla waasiun aji yaatu la alimun aji xam na mu de yuuti yàlla mooy joxe le xikmata xam-xam man yashaa ku ko neex wa man yuuta ku joxeef na ko xikma xam-xam faqad uutee joxeef na ko xayran yiw katiran yu bari waaye wa maa yadakkaru du waaru ci wax ji illaa ulul albaabi lu may borom xel yi sa lay wante ahkaamul infaaq buur ne maa anfaqtum min nafaqa lépp lu ngeen dundale ci xeetu joxe aw nazartum wala ngeen nisar ko nisar mooy su ma amee nangam danaa def nangam fa inna laa yàlla yaalamu xam na ko wa maa li zaalimiina ñeerut ñi tooñ ñi min ansaarin ñi leen di tere wala su mbugalam yàlla waxoon naa la ne gaaya ba la ñu firi ansaar nasara yansuruhu fu mu ansaarun mooy dimbale waaye duñ ko firee dimbale dañ koy firee résultat dimbale ku dimbale nit ca lan danga kaa dimbale ba mu mucc ca mbugalam yàlla ma kon nag résultat boobu lañ koy firee moo tax mu ne min ansaarin amuñu ñu leen di tere wala si mbugalam yàlla ma in tubdoo ndem feeñal ngeen as sadaqaat yi sarax ya fa nicma hiya baax na loolu de waaye wa in tuxfuuha su ngeen ko nëbboon wa tuutaa ngeen joxe al fuqaraa ñu ko aajo su ngeen saraxee ci kaw ñëpp gis ko ba tey baax na rek de yàlla bëgg na waaye su ngeen ko nëbboon jox ko ñu ko soxla foofu loolu xeyrul moo gën na lakum ñee leen de dañu doon jàngal daf ne téere bi jàng naxwu ak bayaan ak luxa ak mantiq rek du tax nga man ko foog nga jàppee ko ci nit ndax dafa am ay lakkin si nga baat yi ñu lay wax nii lakkin yooyu moo am ci téere bi moo tax du ne ngay man luxa rek ñëw di jàng di firi muy baax du baax de da ngay daal di jaar à côté boo waree jàkk yi ci koor gi jàkk yi bari ñu ciy firi dañuy jaar à côté moo tax mu ne wa maa li zaalimiina min ansaar ñi tooñ te ñi tooñ mooy ñu sàkkal yàlla bokkaale amuñ ñu leen di tere wala si mbugalam yàlla ëllëg in tubdoo su ngeen feeñalee asadaqaati ay sarax joxe ko fa nicma hiya baax na la moom waaye wa in tuxfaa bu ngeen ko nëbboon dey wa tuutaa ngeen jox ko alfuqaraa way aajo ya
way ñàkk ya fa wala lu xeyrun moo gën fuuf lakum ñeen leen wayu kaffir loolu day far ankum ci yéen min sayaatikum seen i ñaawteef wallaahu yàlla xabirun ko dañ kumpa la bi ma taamaloon ca la na ngeen def ko de yonent bi alayhi salaatu wassalaam Abdullah ibn Abbas day wax ne Hijaaz yi mooy nettali ne yonent bi dafa ne woon bu leen sarax lu mooy ku nekk ci diine lislaam bu leen sarax bi yéefar bi aaya ji wàccee nag di wax ak yonent bi ñun ñu digal ñu ko kon nag dañuy sarax ñu gëm yàlla d'abord amaa yéefar yi nag dem jéem di leen sarax ndax ñu tuub jaru ko ndax yow yonent bi amuloo benn responsabilité ci buñ tuubut kon laysa alayka warul lahu daawam seenam njub walakin allah yàlla yahdi mooy jubal man yashaa ku ko neex wa maa tunfiqu lu ngeen dundale min xayrin ci alal fa li anfusikum ñeel na seen bopp boo ñëwee naan min xayrin ci wiiw déedéet alal lay wax foog nga jàppee ko ci nit mu wax la li mu doon wa maa tunfiquuna du ngeen dundalee illa ibtigaa wajhillaahi lu mooy sàkku ca anam ak yàlla wa maa tunfiqu lu ngeen dundalee min xayrin ci aw ci alal yuwaffa def na ko matali leekum ci ñoom ci yéen wa antum te mbir moom yéen laa tuzlamuuna defu tooñ leen de waaye nag léegi ana ñan la ñuy jox de lil fuqaraa yi jox ba nañ jox way aajowooña kenn ngoo alladina ñi nga xam ne uxsuru te jëf na leen fi sabilillah nga xam ne na nekk ab ustaaz na nekk ab sëriñ daara waaye mënul tukki fàggu ji ndax mu ngi ak daara ji day toog di jàngale uxsuru fi sabilillah wala boog mu di ay junoot yu yóbbu ca quartier ba pour ñuy xeex jihaar fi sabilillah ñooñu laa yastati'uuna mënuñu darban tukki si nga darbu de dóor nga koy teg waaye waxul loolu de darban tukki fi laa di ci suuf ndax booy tukki sa tànk bi ngay yëkkati di ko dóor ci suuf loolu la bëgg a wax yaxsabuhum dana joorto leen aljaahilu aji réere seen mbir ne agniyaa ñu oomal lañ mina taaffufi ngir fegu gi ñoom duñ yelwaan duñ laaj boo leen gisee nga yaakaar ne ni ñu fegoo yor nañ lu nekk wala ñu am mbubb yu rëy yu rafet yu rëy mel ni Ousmane Sarr na ci jugg nga gis ko yaakaar ne am na lu ne fekk amul dara nag mbubb ma dara nekku ca yaxsabuhumul jaahilu agniyaa mina taaffuf jaahil foofu du jaahil bu jàngut mooy jaahil mooy ku réeree mbiri waa ji koo koy jaahilu anhu yaa ngi koy teg agniyaa mina taaffufi taarifuhum da nga xàmmee leen ñoom way aajuña bi simaam seen mandarga rek xam ne kii yorul waaye nag laa yasaluuna duñu laaj mukk naa sa nit ña ilxaafan ngir sonal leen bebbente di sonal loolu ñooñu laa wax de ñooy fuqaraa wa maa tunfiqu lépp lu ngeen dundalee min xayrin ci alal fa inna laa nag yàlla alimun aji xam la mu bii ci loolu de alladina ñi nga xam ne yunfiquuna danañu dundalee amwaalahum seen alal yi bileeli ci guddi wanaar ak bëccëg siran ci lu nëbbu wa alaaniyatan ak lu feeñ fa lahum ñeel na leen ajrum seen yool inda rabbihim seen borom ëllëg bu ñuy dekki laa xawfun déet benn xeet ragal alim ci ñoom wala am déet ñoom it bu ñuy jéggi siraat yaxzanoona ñuy jàq de du ñu tiddee bàyyi na loolu boo tuddee alal nag fokk am na lënkoo ak alal mooy jaay ak jënd ak riba mu ne alladina ñi nga xam ne yaakuluuna ñooy lekk riba ñaar la am na riba nasiya booboo gën a siiw yeneen riba yi nag jaay ñam ak ñam te teewut jaay xaalis ak ñam te teewut du loxo ak loxo riba nasiya nag moo gën a siiw mooy lebal la téeméer weer dee nga jox ma ñaari téeméer wala téeméer ak juróom fukk ak téeméer ak ñaari dërëm mu ne ñi koy lekk
ëllëg bu ñuy dekki laa yaqumuuna dañuy taxaw illaa kama yaqumu nakay taxawee di dekki li si waa ji nga xam ne yataxabatuhu dana dajjantoog moom seytaane minal masi ngir laal ko mu ngi mel ni ku jinne laal ku jinne sadd muy dajjetu di dox di këyang këyangee noonu lay dekkee lekkati riba yi ëllëg de daalika li waral loolu bi annahum naka ñoom xaaloo wax nañ ne innamal bayu naka jaay daal mislu riba waaye jaay kenn mënu ko doo def riba waaye te war na ñoo xam ne waa ahalallaahu daga na yàlla al bay jaay wa xaramal na riba fa man jaahu ku dikkal na ko maw'idatun ak waar min rabbi bàyyi ko ci borom fantaha mu daytalu fa loo ñu ne ko ma salafa ku xamuloon bu demee ba ñu xamal ko mu ne léegi bàyyi naa riba bàyyi naa dërëm ñaari dërëm kon la mu jot a liggéey na ko jël baax na looloy fa loo ma salafa ndax dafa dem ba yàgg ñu waar ko mu nangoo waaru waa am roo mbiram nag mu ne lu ci sa yoon ilallaahi jëm ni ci yàlla rek wa man aada kuñ waar ba mu xam ne na bàyyi mu bañ ne du bàyyi mu delluwaat ca riba fa ulaayika ñooñu nag asaabu naari ñooy boromi safara hum ñoom xaaliduna way sax lañu fiyaa ca safara sa yamxaqullah dana gotti yàlla ariba wa yurbi day dolli ak a màggal asadaqaati ñu génnee asaka ak sarax de wallaahu yàlla yuhibbu yàlla du fay kulla kaffaarin bépp weddi ak woon asimin bu daa ji bàkkaar de waxoon naan la laa yuhibbu kenn du wax du yàlla du sopp boo ko waxee rek ñu xam ne xamuloo alquran amuloo tawxiid xamuloo mantiq ndax boo ne yàlla bëggul kon wax nga ne nañ ko analyser yàlla du bëgg kon bañ na te bañ manki la manki nit ku manki mooy bëgg ko bañ loolu mbindeef lay gaar waaye du gaar yàlla kon boo ne yàlla bëggul rek wax nga musiba kenn du ko wax ci téere bii wallaahu yàlla yuhibbu du fay kulla kaffaarin bépp weddi waakoon asimin ku daay ji bakkaar inna la ji nag ñi nga xam ne amanoo gëm nañ wala ji ak ñi nga xam ne wa amiloo te ñu jëm as-saalihaati farata ak naafila yi wa aqaamoo te ñu taxawal salaata julli waa taw ñu joxe zakata azaka lahum ñeel na ñooñu ajrum seen yool in rabbim seen borom wala xawfun bu ñuy dee ëllëg baroo agay dem du am benn ragal alim ci ñoom wala am den ñoom bu ñuy dekk yahzanuna ñuy jàq de yaa ayyuha alladina amanu e yéen gaa ñëw alquran ittaqullah ragal leen yàlla wa daru bàyyi leen maa baqiya lu des na min riba in kuntum ne nekk ngeen mu'minin di gëm yàlla fa in lam tafaalu bu ngeen deful loolu fa adanoo xam leen ne waajal leen bi xarbin ab xeex minallaahi bu jógee ci yàlla wa rasul ak yonentam fa in tubtum bu ngeen tuubee nag ba fa lakum ñeel leen ruusu amwaalikum seen capital yéen a ko moom comme tuub ngeen du ngeen defati riba ndax dañoo bëgg laa tadlimoona bu leen tooñ ki ngeen di lebal dërëm ñaari dërëm waaye yéen it wala tudlamu defu tooñ leen sa alal ji ngay meññal na am lu mu jur de wa in kaana bu nekkee kii jëfandikoo riba doo usratin borom ak ñàkk la kon fa nadiratan na muñ ilaa maysaratin ba mu woomal wa an tasaddaqu maanaa alal jëlam ci jëloon ci riba te moom bari lewut na cay lekk di naan di ci jëfandikoo ba bu muy woomal de waaye daal alquran ne wa an tasaddaqu su ngeen saraxe woon alal ji nga jëloon ci riba ba xayrun moo gën lakum ñeel leen in kuntum dem nekk ngeen taalamoon di xam de wattaqu ragal leen yow man bés boo xam ne bu ñëwee turja'uuna des na delloo leen fii ci bés ba illaahi jëm ci yàlla de lii la yàlla mujj wax ak ñun aaya bi moo mujj wàcc ci alquran yépp kon yàlla la mu nekkoon ma nga ca yónni ko yonent bi di wàccee ci moom téere ba muy jeex mu mottalee ko wattaqu yawman turja'uuna fihi ilallah ragal leen bés bi ngeen di dellu ci yàlla kon bi moo mujj wàcc téere bi wax nañ ne iqra moo njëkk wàcc comme aw saar al yawma akmaltu lakum diinakum ci saar yi de moo mujj wàcc comme atte waaye aaya ji nag moo mujj wàcc dappet comme aaya summa tuwaffa def na matal kullu nafsin
bépp bakkan maa kasaba lu mu fàggu woon kon kullu jooju fekkee da ngaa jàng bayaan istixraax la dafa labalu képp amul kenn ku ci mucc nag du diween du diw du diw xam-xam bëri naag daraja jaag wali yaag doomi diw laag déer kullu nafsin bépp bakkan rek danañ ko fay maa kasabat lu mu doon fàggu waxum te ñoom keroog laay doon defu tooñ leen duñ tooñ kenn duñ la fay rek yaa ko liggéeyoon de léegi mu ngi ñëw ci aaya bi gën a gudd ci téere bi am na ay kaamil yoo xam ne xatum lëmm lay doon muy aaya bu wax ci bor alxajaas yi nee na secret bi ci guddi gi mooy leeral gi li muy leeral dafa war a leer moo tax aaya bu gudd du la bàyyi nga noyyi lu mooy ci ay fawaasil dafa bëgg lépp nga jàng ko dafa wax ne yéen ñi gëm yàlla su ngeen di leblante bind leen ko benn ñaareel ba sàkk leen secrétaire buy bind loolu ñetteel bi secrétaire bi itam comme loolay liggéeyam bu mu bañ ñeenteel ba bu ñuy bind kii leb na ko dicté nga wax ne bindal ne yoreel naa diw junne comme moo leb mu wax ci boppam reconnaître kon kooku mooy dicté ñu bind bu fekkee nag dafa desem xel walla dafa manqué walla lu la mënta wax kilifaam nañu waxal ko beneen ba juróom benn li charte bi mooy sàkkaleen ko ay seede ay góor ngeen ko sàkkal ñaari góor ñu seede ko ñaari mukallaf su ngeen amul lu mooy génn góor kon wuti leen ñaari jigéen ndax jigéen dafa faible sentimental léegi tey mu fàtte bu kii fàtte kii ne koy lii lañ waxoon kon ñaari jigéen ñooy taxaw taxawaayu génn góor ana kon kii wootee émancipation de la femme fan la koy teg bu yàlla ne génn góor ak ñaari jigéen bu ñu amul ñaari góor yow nga ñëw ne ñoo yem wallahi yemuñu bu ñu yemoon yàlla wax ko de yàlla moo la bind te ku bind ku ne xam nga li nga bind xam na ne lim bind matut juróom-ñetteel ba mooy seede ya koy seede bu ñu leen wooyee nii na ko fekke woon bu ñu bañ benn bi mooy bor lu mu rëy rëy ak lu mu tuuti tuuti fokk nañ ko bind fukkeel ba mooy na ngeen xam ne lii moo di ak maandoo te maando gi moo gën a jub fukkeel beeg benn moo di ne bépp bor walla salamle bu jëmee ab dig day nekk daruri maanaam mënul ñàkk ñu bind ko jaay ak jënd itam na am seede ma seede rek doy na ca moom fukkeel baak ñett mooy ki doon bind walla mu doon seede it waruñ ko ci gunda xataal di ko gëyte moom it da doon seede ngir yàlla fukkeel baak ñeent mooy te moo ci mujj ci aaya bi mun ragaleen yàlla ba def lim leen digal ngeen ragal ko ba bàyyi lim leen tere loolu lay wax ci aaya bi yaa ayyuha alladina amanu yéen gaañu gëm alquran kooku firee loolu naa la ko wax naa leen lazina amanu ba da ngay dem déglu jàkk yi dañ naan gaa yu gëm yi ma ne du gaa yu gëm de ñi gëm alquran rek lay wax ndax gaa yi gëm ñépp la ku ne am na loo gëm donte xëram la kon kenn du ko firee gaa yi gëm alladina yi nga xam ne amanoo gëm nañ déedéet ñi gëm alquran rek lay waxee ida tadaayantum bu ngeen leblante bi daynin bor ilaa ajalin mu jëm ab dig musamman buñ tudd faktubuhu impératif baa ngoog bind leen ko kon
boo ko defut mooy nga digalal yàlla wala yaktub na bind baynakum seen diggante kaatibun kuy bind bil adli ci maando wala yaaba bu bañ kaatibun aji bind jaan yettoo mu bindat kama allamahu Allah ni ko yàlla xamalee mbind te mu xam ko de fal yaktub na bind wal yumlil na fite mooy dicté alladi ki nga xam ne alayhi war na ci kawam alxaqu bor ba ki yore bor bi mooy wax bindal na yoral naa ko nangam wala yattaqillaa mu min ragal yàlla bu mu yokk bu mu wàññi rabbo borom de wala yabxas bu mu wàññi munu ci boru jaamar chein dara fa in kaana bu nekkee li si ki nga xam ne war na ko alxaqu bor ba safiyan ko desam xel la aw daif wala ko doyadi la aw laa yastati wala munut an yumilla muy fitee fal yumlil huwa moom fal yumlil na fite wal yoo kilifa bil adli ci maando wastashhidoo ngeen sàkku ay seede shahidayni ñaari way seede min rijaalikum seen góor ñi de fa in lam yakuna bu ñu nekkut rajulin di ñaari góor fa rajulun wutal génn góor umraataani ñaari jigéen mi man ci ñi nga xam ne tardaw na da ngeen gërëm min shuhadaay ci seede antadilla ndax dañoo bëgg ndaw si bu réeree ba fàtte idaaw ma kenn ci ñoom ñaar fa tudakkira fàttalil idaaw ma kenn ci ñoom ñaar mu fàttalil aluxra kenn ka wala yaaba bu bañ shuhadaa way seede yi idaa ma du'u ndem woyof na leen wala tas amoo bu leen yokkat mukk nag an taktubuwaa ngeen bindat ko de tayal naan lii fukki dërëm la jarul bind bu ko def saxiran aji tuuti aw kabiran wala aji mag la mu nekk de maanaa gis nga xasfu kaana wa ismuha wala ityaanu bi xabari kaana loolu ulamaawu naxu ñoo ko man maanaa kaana saxiran kaana huwa saxiran moo tax mu ne saxiran bor ba lu ndaw la mu nekk aw kabiran wala aji mag la mu ilaa aji li bi ci dig ba zalikum loolu la seen aqsatu moo gën a maandoo indilay fi yàlla wa aqwam moo gën a jub li shahadati ci seede wa adna moo gën a jege àlla tartabu bu ngi sikkatit illa an takun lu mu nekk tijaara di njura xaadiratan gu teew tu diroona bu ngeen di wëndeel baynakum seen diggante fa laysa aleykum war leen ñu naan bakkaar allah taktubuha bu ngeen bindati ko bu fekkee tijaara xaadira la nag nii daal moo gën a baax nga xam ne day ñëw fekk yaa ngi jaay nag wi walla mbaam mi mu jël ko yóbbu nga jaay ko ko walla ceeb bi la mu jël ko nga jaay ko ko loola moom bu amul seede it amu leen ci bakkaar bu ngeen ko bindul waaye daal wa ashidu na ngeen sàkk seede ida tabayatum bu ngeen jaayantee wala yudarra deesul lor kaatibun secrétaire ba wala shahidun du jagan aji seede ja wa in tafaalu su ngeen defee loola lor ñooñu ci seede ga fa innahu loolu fusuqun gën a topp la bikum ci yéen wa taqullaa ragal leen yàlla wa yuallimukum allahu tey xamal leen yàlla wallaahu yàlla alimun aji xam la bi kulli shay'in ci lépp lëf benn dong dafa ñëw ci ki ñu doon jàngal ne ko dama bëgg nga may ma kiis nag gune yi xamuñ ko ñu ne dañu am ay aaya yu ñuy bind ci alquran wala leneen nga ne jàng nga naan ko sam xel neex mu ne ko loo koy doyee mais damay jàng xam-xam te dama bëgg a xam mu ne ragalal yàlla rek boo ragalee yàlla rek da nga xam ndax yàlla nee na wattaqullaahu yuallimukumullah kon aw rëdd ak ab tomb mu jeex tag wa in kuntum dem nekk ngeen ala safarin cim tukki mënu leen a bind te da ngeen di leblante walam tajidu amuleen kaatibun aji bind wallaay lii ni ma nin ko xam ni ma ko xamee dañu nekk ci aéroport yi Jidda benn jigéen indi ëmb di ko yóbbante ki ma nekkal ndeke ëmb ba or la xam na ne bu ñëwee dañ koy jàpp ci aéroport bi mu ne naa ko dénk kenn ci délégation bi mu dénk ko ba ngoon ñu laaj ana diw rek ñu ne jël naa avion Air France dem na
waa ji jaaxle ak këmb si xamul lu ci ne mu ñëw ba aéroport yi Dakar yu ñuy bisi ñu jàpp ko mbir mi garaaw ba dem tribunal déew ma ko dénkoon ñu woo ko mu ñëw ba tribunal bi ne xaraam xawma la mosuma laa jox dara loolu nit da koy def moo tax alquran di wax ne farihaanun maqbuuda na ngeen indi benn tayle bu ñu ngëpp ndax nit mën naa weddi nit ku kàccoor la damaa ñëw ne lebal ma fukki junne ba nawet wàcc ah wóoluwuma la nga ne sama fas waa ngi nii fas bu rafet la tayle naa la ko naan wàccee ma indi xaalis jël sama fas loolu rahanun maqbuuda maa kenn mënu ko weddi boo ne lebaloo ma dara ñu ne sa fas waa ngi ne fasu diw la teyit lañ lay lebal la nga tayle moo koy gën a cher loolu yooyu di taylee dañ laa wóoloo waaye fa in amina bu wóoloo baadukum leen ci yéen baadan ñenn ña jarul tayle moom it nag fa li yu àddina joxe alladi ki nga xam ne uutu mi na wóoloof na ko amanatu kóolu réem wala taqilaa nag ragal yàlla rabboo kay boromam wala takti moo bu leen nëbb shahadati seede wa man yaktumaa ko xam dëgg te nëbb ko fa innahu kooku aasimun aji bàkkaar la mu qalbu xolam loolu ci ulamaawu naxwu gis nga ko ismu faayil bu tanwinee te sukkandiku ci li mu war a sukkandiku muy istifaam wala nafyu bu ko defee ca tanwin rek day liggéeyu fi'il ja dafay rafalisim buy fekkee mutaaddi la mën naa jéggi na sab maf'ul aasimun aji bàkkaar la mu aji bàkkaar la xal bu xolam muy faayili aasimun muy jeex takk kon def na ko laasim wallaahu yàlla moom alimun ko xam ne ma taamaloon ci la da ngeen def ko de xam-xamu yàlla dafa yaatu léem na lu nekk saxaaba yi ridwanullahi alayhim aaya bii bi mu wàccee ci ñoom dafa metti lool ci ñoom ñu ñëw ne yonent bi yàlla kat teg nañu ci jëf lu nu man ndax nee na nan julli mën nan ko nee na nan woor mën nan ko noonu koy def nee na nan jiyaar noonu koy def nee nañ saraxee noonu koy def léegi nag mu digg di ñuy wax ne lépp lu denc ci seen suñu xol te defagun ko sax yàlla xam nañ ko danañ ci hisaab loolu nag metti na léegi daal mu yonent bi ne leen waaw yàlla moo leen teg lu ngeen àttan lu ngeen bëgg a def ndax da ngeen a bëgg a def li nit ñi waxoon Moussa dégg nañ waaye ñoo lànk ñu ne déedéet ñun kay dañ naan samina wa atana ghufranaka rabbana ilaykal masir ñu koy loolu la ñuy wax waaye nag daf ñoo togg luñ mënul kat li nga nëbb sax naa la ko xisaab loolu lay wax ne lillaahi ñeel na yàlla ci moomeel maa fi samawaati li ci asamaan si wa maa fi l ardi ak li ci suuf si wa in tubdu bu ngeen feeñalee maa fi anfusikum li ci seen bakkan ci seen bopp aw tuxfuuhu wala ngeen nëbb ko it yuhasibkum dana xisaab leen bii ci loolu allahu yàlla bu leen xisaabee nag fa yaxfiru mooy baal li man yashaaw ñeel ku ko neex wa yuadibu mu mbugal man yashaaw ku ko neex wallaahu yàlla qadirun aji attan la ala kulli shay'in ci lépp laf de kon ñun dañuy topp de kon jullit ñoom dañooy ñaan ne yàlla déedéet ñun duñu wax ne samina wa asayna ñun duñu wax ne samina wa atana moo tax mu ne amana ndekk kon gëm na arasulu yonent bi bi ma unzila ci la wàcceef na ko ilay jëm ci muy rabbi yi bàyyi ko ci boromam ulamaawu tawhiid dañuy jamaate ne yonent bi kan moo ko njëkk a gëm nga tëb ne xadijatu kii tëb ne babacar kii tëb ne ali kii tëb ne bilal mu ne juum nga moo njëkk a gëm boppam ndax su gëmutoon boppam lu muy wootee nit ñi duñ ko gëm lépp looy woote ci gëmoo ko nit ñi duñ la topp duñ ko gëm moo tax mu ne amana gëm naa rasul yonent bi ci bopp bi maa unzila ci alquran yi nga xam ne wàcceef na ko li jëm ci moom min rabbi ci bu jógee ci boromam wal mu'minuuna jullit ñi door a ñëw nag kulun képp jullit ñi amana gëm na billaay ci yàlla
wa malaayikati ak malaaka yi wa kutubi ak téere yi wa rusuli yi ak yonent yi laa nufarriqu duñu teqale bayna ahadin diggante kenn min rusuli ñëpp la ñuy gëm Moussa ak Isa ak Zakariya ak Daawuda ak Muhammad ak ñëpp rek la ñuy gëm wa qaalu moo tax ñu ne ñu dee samina dégg nañ yonent bi wa ataana topp nañ xufraanaka ñoo ngi ñaan seen njëggal almasur mujj waay ba ilayka jëm na ci yow laa yukallifu laahu du togg yàlla nafsan bakkan illaa wusahaa lu mooy la mu man loolu firé woon nañ ko ci gannaaw waxoon naa ne du ne bu jafee rek nga ne laa yukallifu laahu nafsan illaa wusahaa yàlla tegut bakkan lu mooy li mënti lii mënuma ko déedéet yàlla dafa ne lépp li ma la teg mën nga ko ndax maa bind bakkan du ma ko teg mukk lu mënul kon li ma la teg lépp mën nga ko laa yukallifu laahu nafsan illaa wusahaa laa ñeel na ko moom bakkan maa kasabat lu mu faggu waaye wa alayha dana war ci kawam ëllëg maa iktasabat lu mu faggu ci ñaawteef iktasab kooku ay xataaya yu mu faggu la kasabat kooku ay xayraat yu mu def la rabbana yàlla laa tuwaaxidna yàlla bul jàppee ñu dee loolu it ulamaa wu naxwu dañ ciy joteeg ulamaa wu tawxiid ak manatiqa bu fekkee naxwu rek ngay topp danga naan laa naahiya la dafay ñëw ci bérébu digle moo ndax yàlla am na ko am kàttan ak man-man ba di ko sant naan defal nangam ñu ne baax na bu ngeen ne boo ngeen liraabee ko naahiya waaye ñun duñ ko firee naahiya ñëw rek naan yàlla tu waxi naa bul jàppe bi dee dangay def da ngay koy def duaa yi dañ ko koy ñaan laa tuwaaxidnaa yàlla bul jàppee ñu inna sina ndem fàtt na ba def lu bon aw waxtaana wala ñu juum kooku duaa yi la waaye duhut rek amru rabbana yàlla wala taxmil yàlla bul yen ñu yàlla bul yen ñu alina ci seen kaw isran ak diis kama xamaltoo naka nga ko yenee alladina ci xeet yi nga xam ne min qablinaa ñoo leen jiitoon ba tax ñu weddi rabbana yàlla wala tuhammilnaa yàlla bul toggañu kee mooy bul ñu yen toggate fi diis kii nag wala tuhammilnaa yàlla bul toggañu mooy santaane maa jëf joo xam ne la taqata déet benn xeeti kattan laa ña ñu bii ci moom yàlla bul ñu sant loo xam ne attanuñ ko de waafu yàlla nga baalaan naa ci ñun wax fir te nga jéggal la naa ñaan ñu warxam naa te nga yërëm ñu ëllëg ante yow mawlaana yaadu suñu borom fansur naa yàlla nga dimbali ñu al xaw mi ci nit ña alkaafirina ña de way weddi de sooratu ali imran madaniyatun wi saar ci tartib moo topp ci leen far bismillahi irrahmani irrahim alif lam mim allahu alamu bi muraadi saar wi alxajazi ak ulama tafsir dañuy nettali ne délégation ba jóge woon Najraan tey ma ngi ci frontière Arabie Saoudi ak Yemen démb nag ci Yemen la woon ay histoire yu gudd diplomatie du ma may ma wax wante ci Yemen la bokkoon Najraan nasaraan ya fa dëkkoon nekk baqiyatu nitu Isaaya seen kilifa moo doon Rafi al-Qurazi mooy raisu wafdu nasara Najraan ñoom ñii ñu ñëwaloon yonent bi ca Madina mu dalal leen ci biir jumaam ja ñi di fa fanaan di fa lekk di fa naan am na ci mu fassiroon yeneen sax seen mees def nañ ko ci biir jàkk yonent bi ñoo ñuy wootee xiwaar islaamul masiixi yi lay wow la ñuy indi ñu ne kon dialogue islamo-chrétien am na base ndax yonent bi dalal na nasaraan yi ci biir jàkkam ñu def fa seen mees lekk fa naan fa fanaan fa bés bu ne bu ñu xëyee di discuter loolu lañu wax ne mooy base bi yooyu ñu wax yëpp am na waaye moo ndax nag dialogue mën naa am dialogue baati tubaab la waaye dañ ko yóbbu ci arab dañ ko yóbbu ci arab mooy xiwaar mooy lan mooy ñaari nit
ñaari kuré ñaari mbooloo yi waxtaan bëgg a dëppoo ci mbir kon ku ne war na am loo bàyyi ku am kii lu mu bàyyi am luñ dajee bokk ko jàpp ndax yaakaar nga ne mën nañoo dialogue ba jullit yi bàyyi lislaam déedéet ndax dañ leen dialogue ba nasaraan yi bàyyi église bi déedéet kon mot bi proprement dit y a pas de dialogue y a pas de dialogue ci réunion bu mag boo waxoon naa ne ko dama ne y a pas de dialogue li ma gis ne moo mën a am daal mooy dialogue islamo-chrétien wala taayushu silmi bonne habitation cohabitation bu normal exemple de Sénégal famille bu nekk am na ay catholique famille yu bari te ñu ngi dund ci jàmm di jamalante kon nag dañuy wax rek cohabitation entre les chrétiens et les musulmans exemple bu Sénégal loolu daal mën naa am waaye xiwaar moom kalima bi mënta am ñaata yoon fàttali naa ci juróom-ñetti yoon ñu di ko daje nañ ko ci Libye daje nañ ko ci Égypte barki démb buuru Makka woote na ko waaye ku ne ngaa jël say dàll rek dem ndax kii du bàyyi lii ñëw ci lii kii du bàyyi lii ñëw ci lii kon kay maslaa ba mën a dëkk ci jàmm déggoo ci jàmm ku ci ne nekk ci diineem loolu rek mooy li nga xam ne moo mën a am de ndax ñii bañ dalee fii noonu rek lañ def wax nañ ba sonn ñibbi nañ dara fexe yéen fexe na ba wax ak ñoom waaye gëmuñu mukk lànk nañu waaye ñoom it mënuñu fexe ba li ñuy wax ba yàlla ko Isa wala doomu yàlla bu Muhammad ñu gëm ko ndax ñoom yetti mbir la ñuy indi yoo xam ne yu garaaw a garaaw la benn yoon bi dañ naan Isa ibnullahi doomu yàlla la wenn yoon wi ñu ni Isa yàlla la ndax bu dutoon yàlla du dekkal ku dee benn jamono bi mu nekk doomu yàlla ndax kooku amul ndey ak bàyyi kooku kon doomu yàlla rek nga mën a doon kon ñett yi seen pas-pas ñett la yàlla la ndax dafay dekkal ku dee bu dul yàlla du ko mën doomu yàlla la ndax wa ruuxun minhu bu du toon loolu du ko mën doomu yàlla la ndax amul baay ko amul baay kon yàllaay sa baay kon doomam la lii mooy pas-pasu masihiya mooy christianisme moo gën a yaatu ñoom nag ay pàcc lañ comme nun rek catholique ma ngi ci catholique mooy ñu gëm église ba ca Rome foofa lañ dépendre am na ñu leen jiitu ci masihiya gi ñu nga Égypte muy alkanisa almasriya kooku ci Firawna la moo jiitu ñii ñooñu duñ dem Rome gëmuñu ko ñu nga seen mbir am nañu ay protestant ñoo xam ne almuhtajina duñ nangu yàllu ku dul yàlla ñooñu ñoom it dem nañu ba pare ci biir église bi église anglo-saxone yi ilaaxe su ma ci nekkee ci lay fanaan te ngeen xam ko amul njëriñ waaye ñii daal mooy ñi tax saar yu fii ba juróom ñett fukki aaya diggante yonent bi ak ñooñu lay wax moo tax mu ne allahu yàlla laa ilaaha de benn buur lii la yàlla wax ne yonent bi na leen ko wax ilaahu lu mooy moom yàlla kon amul doom amul denn ndoom amul nawle amul kem alxayu kii moo dund te dundam googu du nekk lu tàmbali te du jeex alqayyum moo sax moom yàlla nazzala yàlla mi moo wàccee aleyka ci yow Muhammad al kitaaba téere bi làq ci dëgg musaddiqan te téere bi kat dafay dëggal li ma bayna yadayhi la ko jiitu woon ca kanamam wa anzala yàlla moo wàcce tawraat bi ngeen di jàng ak linjiil bi ngeen yore yàlla ko wàcc min qablu njëkk a furqaan hudan mu nekkoonam njub